الحمد لله الكريم ذي المنن هل استغال بفروض وسنن bismillahi irrahmani irrahim guddig juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne faatiya benn yoon ak alam nashrah ak qul huwallahu lu ci ne ñetti yoon mel na ne ko xaj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk des na dolli wërsëgam te xaraf bu ci ne des na ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci mettitu dee te faawu dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xeew ba keroog bis pénc ba insha allah taala